ñu àddu wax ci woote waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko sàkku rek ci képp nga xamante ne nii nekk nga ci biir réew bu Sénégal bi ñu naroon amal niki tey nag dañ ko mujjee dàq ni rek xam ngeen ko ëllëg lañ ko fas yéene amal bu ñeenti ci waxtu ci ngoon daal di jotee fële ca salle des banquets ca palais de la République bu Sénégal boobule dàq nag li ko waral daanaka waxuñu ko waaye nag liñ ci mën a njott rek mooy pèlerinage marial bu Popenguine moo tax ñu dàq ko boobu la dialogue national nag bile woote waxtaan nag ñi nga xamante nii moo di waa Yewwi Askan Wi ñi ëpp ci ñoom fare ca boobule coalition duñ fa teew ña fay teew nag te bokk ci ñoom di waa taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall ñoom nag nee nañu dinañ wuy di njiitu réew mi ñeel wàllum waxtaan bokk na ci li nga xamante nii bëgg nañ ñu waxtaane ko wàllum élection yi nga xamante nii yu mucc ayib lay doon ci atum 2024 waaye tamit bàyyi xoqatal bi ñuy xoqatal yenn ci acteur politique yi ñoom ñu leen di xam ne nag woote waxtaan lu jaadu la ci jamono ji ndaxte ñoom ci atum 2019 bi nga xamante ni seen njiit di Khalifa Ababacar Sall jamono jooju mu ngi ca kaso bi ñoom nag wuy ji woon nañ ci woote waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko woon sàkku kon nag bi la yoon gisuñu leen la nga xamante ni dina leen tere dem ca gendarmerie nationale nangu samay bagage yóbbu ko ba tey jii mi ngi seen loxo sànq laa yëg ni jëlee nañ ko Dakar jëlee nañ ko Kaolack ñu ngi koy andi section de recherche loolu yëpp ci jaay doole ñu fouillé oto yi fouillé lépp daal di dugalaat bagage yi noonu teg ko ci biir oto bi ñoom ñu jël ñi ma àndaloon kenn ku nekk ñu dugal ko ci benn oto bu bokkul ak ba ca des dem seen yoon ñoom ñoo taal oto bi sama oto man gendarmerie moo ko taalee suñu booru Koungheul ba Kaolack ñoom ñoo ko taal dawalal ko seen bopp dem nag ba egg Kaolack ba jël ñi ma àndaloon dugal leen ci gri yi jekki-jekki dellu si waat ne leen finalement daal dañoo gis benn arme ci oto bi bu bokkul ak arme bi am autorisation bi tappale weesuwul loolu yow fuye nga oto ci kanamu ñi fa nekk li nga waroon génne yëpp génne nga ko fa kenn gisu fa sax lance-pierre waxuma laa arme nga dem ba Kaolack ne finalement dangaa gis arme ci oto bi arme boobu la Antoine Diome doon wax démb Antoine Diome waxul dëgg te musuta wax dëgg ndax jomb na ko su dee am na arme ñoo ko fa dugal ñoom loolu tam ñu ngi ciy dégager suñu responsabilité ba mu set wicc ñu wax leen rek ñii ni ñu mel ak ñooy ñan ba tax nag moo tax Antoine Diome ne leen gaaw leen photo ko envoyé ñu ko comme ça ñu jox ko journaliste yi ñu ne wala toroxal nañ kenn toroxaluma dóoruñu ma saagawuñu ma gaañuñu ma dara amu ci maa ngi sant yàlla waaye liy wone rek seen tappale boo jàppee nit ni da nga koo jàpp fi nga ko jàpp da nga koo jàpp ak ay preuve yoo xam ne lu garaaw la xanaa kay doo ko yóbbu këram war moon ñëw sama kër loolu rek mooy wone seen tappale mais lii lépp nag ci jalgati yoon nga dellu si egsi fii nag Ndakaaru ñu jël sama kër gi yëpp wala sax sama koñ bi yëpp daat koy barricade ci loo xam ne tegul ci yoon lii de résistance surveillée séquestration la lii ñuy seetaan nii ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko parce que menn moom moo ko jaaxal boobu ba léegi jàkkaarloo moom ci xeex bu jafe bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko yow mi toog sa kër di seetaan yow mi nekk ci internet bi di commenter yow mii ne sa yoon newu ci yow mii di xeex te ñemewoo dëgg-dëgg xeex bi kenn ku nekk ci ñun dina xam ni ci njaam lay dëkkee fii ci biir réew man maa leen ko wax moo tax dafa jot ñun ñëpp ñu jóg fépp nañu xeex bi benn yoon imma Macky Sall deltu gannaaw xam ni donnu réew mi moomu ko walla ñu jëflanteeg moom ni ñu war a jëflanteeg moom ndax aw askan xajul ci kenn. ci mbir moomu la ñuy desandi ba léegi maître Juan Branco bokk ci ñuy layal Ousmane Sonko di leader bu Pastef moom mile nga xamante nag avocat la fekk baax fële ca réew bu France moom nag daal dina interpellé ki nga xamante ni mooy jëriñ ñu dénk wàllum yoon fii ci Sénégal ngir rek ñuy nga xamante ni xoqatal gi ñuy def client nag ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee moom mi la nag mu ngi xamle boobu leen mbir ci compte Twitter am moom avocat bi di xamle ba léegi ne jàpp gi ñu jàpp client nag dibéer bi ñu
ñu génn ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi dañ ko def rek te amuñu benn mandat judiciaire buy firnde na nag am nañ droit jàpp ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ba noppi daal di koy teg rek ci détention ba nga xamante ni teguwul fenn ci yoon fële ca makkaanam di cité kër góor gi fii ci Ndakaaru mi la sax di si yokk ne ki la di clientam dañ ko xañ rek li nga xamante ni di ay àq ak yelleefam ngir wàllum dem ak dikk ci nu mu ko neexee ndaxte amul benn këyit buy won ne yoon teg na ko rek ngir aaye ko boobule mbir. ni ñuy fare ca kuréel gi di F24 ñu ko ci mel ni Déthié Fall Guy Marius Sagna ak sax ki nga xamante ni moo di Alioune Sané démb nag dañu demoon rek ca cité kër góor gi ngir jàppal tànk Ousmane Sonko ñoom nag li tax ñu dem ca boobulee makkaan mooy barricade bi nga xamante nag def nañ ko buntu makkaanu Ousmane Sonko ngir ñu dind ko fa. ki nga xamante ni moo di Aliou Sané di ab taskatu xibaar naka noonu fare ca mouvement Y'en a marre moom nag ñi di takk der yi dañ ko laaj rek teg loxo niki démb. mi le sax sa commissariat police bu jëppal fii ci Ndakaaru lañ ko daal di rek yóbbu ba tax ki koy layal di maître Moussa Sarr xam ne nag toog na lu toll ci ñetti waxtu ca boobule buntu commissariat te gisul rek ki nga xamante ni moo di clientam moom nag loolu metti ko lool te muy wax rek ne képp ki nga xamante ni yoon daf ko teg loxo yoon la ci moom ak yelleefam la ki koy layal daal di nekk ca wet ga foofu la nag ca cité kër góor gi ki nga xamante ni makkaan Ousmane Sonko fa la nekk nag ni ki dem ay jàppante yu métti nag ñoo fa mujjee am ginnaaw bi nga xamante ne nag ñooñu ñu lay fare ci F24 dem na rek ngir yëkkati boobule blocus bi ñu jàpp ne teguwul fenn fàttali leader bu Pastef Ousmane Sonko ñi la di waa GIGN ñoo ko daal di indi rek fii ci makkaanam ci Ndakaaru ginnaaw bi mu ne day amal caravane de la liberté li ko dalee Ziguinchor jëm ci Ndakaaru moom nag ñu ngi ñu tegoon loxo ci diwaan bu Koungheul. Rapports doivent rester les mêmes. ñun ñëpp ñoo war a bokk benn gis-gis ci mbir yi wuute xalaat ci politique warul tax yàqu-yàqu yi yëpp am daal nañ ay oto yoo xam ne man sax moomuma ko te maa ngi wax ñëpp ne daw ma benn yoon maa ngi fi teew ndax fii laa dëkk maa ngi masaw bu baax sama dëkkandoo yi ndax kenn ci ñoom nekkatul en sécurité fii jamono ji toll nii. su fekkee dañu wax ne ci dëkku démocratie lañ nekk ba pare xew-xew yi di fi am wax dëgg lii du démocratie heureusement ba dañoo rawale sama njaboot ndax tout tànk yi sax ñu ngi fi woon ñoom ñëpp ñoo ànd ak dal bi yëf yi di am toog xaar ba police ñëw mujjee leen rawale man moom maa ngi fi des bougé wu ma benn yoon. Et j'ai tenu à rester ici, pas aller ailleurs. di naqarul rek li nga xam ne moom mooy xew fu mu nekk nii Sénégal ay këru kilifa yi nga xam ne dañu bokk ci gouvernement bi ñu ngi leen di ciblé di leen attaqué di fa sànni ay cocktail molotov di jéem a taal kër yi di taal seeni oto ba ñu gis ci ku mel ne monsieur Matar Ba wala Serigne Mbaye Thiam wala monsieur Abdoulaye Coulibaly jot nañu egg seen kër ba mu am ay yàqu-yàqu ñu remarqué aussi depuis 2021 dafa mel ne lu bees lu dugg Sénégal la à chaque fois su xew-xew amee yu mel nii rek ci wàllum politique dañuy attaqué systématiquement ay kër jàmbur pour taal ko te mu nekk ay actes yoo xam ne actes yu doy waar la ñu bëgg a waxaat rek di rassurer Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu di wax ne état bi lépp lu mu war a def te mi ngi ci ni mu ko doon defee démb la koy defee tey dina ko defee noonu ëllëg incha allah taala pour assurer citoyens yi seen sécurité ak seen intégrité dara bañ leen dar kenn bañ leen xox te dañu ko def bu mu mat sëkk ci kaw loolu mun nañu annoncer déjà mais am na ñu jàpp gum déjà ñi nga xam ne ñoom ñoo jëf ci ñaaw jooju police ak gendarmerie am na ñu ci jàpp ñi nga xam ne ñoo attaqué BRT bi nga xam ne moom la ñu gis ñun ñëpp sànq nga xam ne loo xam ne lu doy waar la lu président de la république defal Sénégal loo xam ne gis ñu ko woon ñu koy yàq ci lu ñu tegul fenn am na ñetti nit yuñ ci jàppagum fu mu nekk nii incha allahu taala enquête bi dina continuer te police ak gendarmerie ñi ngi taxaw te mu defee opération pour képp koo xam ne bokk nga si ñu teg la loxo am na ay kër yu ñu investigué fekk fa ñu fay préparer ay cocktail molotov ñu dugg pour le moment ci affaire blocus wala di wax di jëmale ci kenn koo xam ne voilà dañ koy raaj mu nekk nii dëkk bi li gën a am importance mooy ñu fexe ba assurer sécurité nit ñi parce que li ñu gis mooy fu mu nekk nii urgence bi mooy kër yi ñuy taal ak oto yi ñuy lakk nit ñi seen njaboot nekk seen biir kër ñu leen di xoqatal di leen menacé ba seen bakkan nekk ci xottu gerte loolu mooy urgence fu mu nekk sur le plan juridique incha allah ñi ci war a wax dinañ ci ñëwaat ba mu leer.
njiital force démocratique du Sénégal FDS les Guelwaar maître Babacar Diop moom nag niki démb ci jàkkaarloo bi ñu doon amal ak taskatu xibaar yi daal dina rek woote ngir ñu amal ab front ngir rek sauver li la di démocratie bu Sénégal mi lee di xamle ne bi les front sabab bi rek mooy naka la ñuy def ba gën a dëgëral bànqaas yi nga xamante ni moo ngànk institution bu Sénégal naka noonu ngir gën a suuxat jàmm ji nga xamante ni am na fi ak dal gi waaye nag xeex lépp la nga xamante ni wàllu mu violence la jëm ci réew bu Sénégal ndaje boobu sax mu doon amal ak taskatu xibaar yi li ko taxoon a jóg rek mooy def ab bilan ci tournée politique moom doon amal ci réew bu France naka noonu wax ci dialogue maanaam woote waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko sàkku rek ci képp ka nga xamante ni kàngam la nekk ci réew bu Sénégal. njiital fondation Batonga bi di Angélique Kidjo fas yéene naa yaatal liggéeyam jëm ci wàllum économie ak social ci région bu Kolda ak Sédhiou ginnaaw bu mu jokkoowee ak waa agence de presse sénégalais ci altine ji yemook 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru mai bi woykat franco-béninoise bi biral na ne mission mooy xeex lépp lu jëm ci wàllum mariage précoce mu teg ci ne njariñu fondation bi mooy jàppale xale yu jigéen yi ñu mën a jàng ba sori ngir mën a bokk ci lépp lu jëm ci wàllum développement dëkku Afrique yi loolu moo tax Angélique Kidjo tànn dëkk yi gën a am ay soxla pour mu mën a taxawu ak jàppale xale yu jigéen yi ak soxna yi mu teg ci ne bi mooy yoon bu njëkk fondation bi di yaatal ay activité am feneen fudul Bénin ginnaaw bañ ko sosee ba léegi ci atum 2006 tànneefam jëm ci ñaari dëkk yooyu du lenn lu dul fexe ba mariage précoce wàññeeku ndax dafa bari lool ci gox yooyu li tax mu jubali ci réew francophone yi mooy bëgg a jàppale xale yu jigéen yu tumaraan ak ñi seen waajur yi ñàkk doole ngir ñu mën a yeggali seen njàng jàppandal bu jógee ci industrie créative bu fondation bi artiste béninoise bi leeral na ne liggéeyam jotewul dara ak kilifteefu wayjuru xale yu jigéen yi daf leen di jàppale ngir ñu mën a liggéey xawu seen ay wayjur lu tolloog 3 junne ci xale yu jigéen ñi wala ci jigéen ñi ñoo nar a jariñoo ci ndimbal yu jógee ci fondation bi tey ci talaata ji lañuy tàmbali liggéey yi ci ndaje muy am ci King Fahd Place jubali ci région bu Kolda ak Sédhiou. système éducatif bu Sénégal daal di am ay yëngu-yëngu niki tey syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation di SADEF daal di am ay yëngu-yëngu daal di am ay perturbation ginnaaw CELS UDEN SNELAS FC muy ay kuréel yi nga xamante ne daal di regroupé ci benn plateforme niki démb ñu organisé woon benn conférence de presse ngir ñaawlu li nga xamante ne mooy ponction de salaire bi nga xamante ne def nañ ko ci seen payoor di ñaawlu itamit accord ñi signé woon ak gouvernement bu Sénégal niki tey SADEF di syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation daal di door débrayage fas yéene am tamit grève générale niki suba alarba ak alxames bii di ñëw ci weeru juin syndicat boobule sax di xam ne ni kat ñi ngi ñaawlu doxalin bi nga xamante ne ministère de l'éducation nationale daal di koy amal ci lu ñeel ci seen payoor ndaxte kat ci weer avril bi ak weeru mai bi gouvernement bu Sénégal daal di dagg ci seeni salaire moo tax jamono jile kat ñi ngi sàkku ci autorité yi ñu daal di leen delloo seen xaalis nu mu gën a gaawee ak boobule grève école bu Sénégal dina am 2 fan de perturbation ginnaaw arrêt bi ñu observé woon ci procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci 23 mai bi ñu génn moo ni de ay weer rek a des ci examen yu fin d'année yu 2023. xam ne ñu ngi yëngu si li ñuy wax école de football ci région Ziguinchor moo am 69 écoles yi nga xam ne ñoom la ñu reconnaître c'est vrai que am na école yu bëri tamit yi nga xam ne am na fii Ziguinchor ñu ngi yëngu mais loo gis rek kuréel goo gis rek dafa am loi dafa am règlement donc ñuy liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo wuyu ci règlement boobu nga xam ne boobu tey CONEF bu nga xam ne président am teew na fii muy Alpha Dabo ñoo ko tëral Ibou Diarra nekk fii au niveau de la région di ànd ak président Irama Djiba ñuy liggéey bu mel noonu donc di ñaan ñëpp ñu mën a ñëw régulariser wu bu dee am nga école boo ñëwee gis Ibou Diarra boo gisee Irama dina la wax yan tànk nga war a dox pour sa école ñu xam mais boo leen di woo Seydou Sarr ngeen ne ko man am naa école jox ma mënul àddu parce que mënuma tas jotaay bi nga xam ne am na doole am na maanaam mel ni CONEF te dañu war a jàppale kuréel yu mel nii
ñi ànd si ñu mën a wuyu ci li nga xam ne loolu la ñu tëral. xibaaru tàggat yaram ak coupe du Sénégal bu rugby affiche final bi nag xam nañ ko dina dox ci diggante ki nga xamante ne moo di Kirène Rugby Club ak association sportive des forces armées di ASFA boobule final nag dinañ ko amal gaaw bi ñu dëgmal bu ñu sukkandikoo ci fédération sénégalaise bu rugby. boobu lay jongante nag gaaw bi lay am bu ñeenti waxtu ci ngoon jotee fële ca stade Iba Mar Diop fii ci diwaan bu Ndakaaru